papa nag moom xam nga nu mel xam naa ni mel waaye nag suñu kilif fala rawatina suñu papa la wàllum nguur nag moo demee noonu rawatina fii ci Afrique. ok mi ngi noonu ndax képp ku ko xam toog ni yaa ngi toog ci nguur gi rek da ngay def lu neex lu la neex yaakaar ne doo wàcc. ba tax na li nga xam ne man moom la laa leen di wax mooy ngeen jéem koo woo mu ñëw ñu daal di waxtaan. isko sama xalaat naa ko dugal ci groupe bi man ngaa dem. baax na maa ngi ñëw dem kon. bon. yaay booy nag lii moom mën naa ko waroon a def moom waaw dëgg yàlla doom yaa ko waroon def loolu dinaa la ko nangul waaye nag comme ni ma la ko waxee rek xale moom bu ay loxoom setee dina mën a bokk ak moom ndax waxoon naa la keroog maa ngi la koy waxaat tey jii te yow sa loxo dafa set macha allah. te ni ko olof ñaay waxee. léegi xale moom bu loxoom setee. dina mën a bokk ak ay mag ndaw. loolu de waral ma ñëw seet si la. nga nekk nag xale bu yaru ci koñ bi xale bu baax. ma dégg nag yaa ngi waaj a doon la nga xamante ne mooy présidente association koñ bi. mu doon la nga xamante ne nag mbégte la ba ma ko déggee. ma ne nag foog ma ñëw. doxantu fi waxtaan ak yow ñaaxaat la ndax umpale woon ne sama doom bokkoon na ci association bi ndogal ñëw dal ko ci gis nga ba mu tooñ ci doomu jàmbur mu naqari ma nag waaye nag comme niñ koy waxee rek yàgg na fi te du moom moo ko njëkk te moo koy mujjee kon nag dama koy sant yàlla di ne nattu la rek waaye nag di la ñaax nga góorgóorlu xam ne njiit dafa métti njiit neexul dafa métti moo tax ñuy naan boo nekkee njiit dangay tëddee njaaxanaay te yow moom wóolu naa la te xam naa ne ndawu askan wi wóolu nañ la magu askan wi wóolu nañ la. waaw mooy li ma la wax rek daanaka kontaan naa daal parce que ni yow mi mag boo solee sa daal ni ñëw seet si ma man xale bi nga indaale nag ndeysaan nga indaale nag ay conseil ak ay encouragement ñun loolu lañ bëgg te loolu lañu soxla itam kon ku si mel ni papal Nacu ak papal Nacu moom bu ñu meloon ni yow kon amaana association bi dina gën a dox bu baax a baax te ñun tamit dañ ci gis tamit suñ bopp. ñaar ñooñu de doom. jóoba jubba ñaar ñooñu. bugguma tudd sax seen tur ndax ñaar ñooñu umpale woon ni ñoo fi nekkoon papa la ci moo fi nekkoon waaye lu mu fi def lan la fi def man kooku laay bañ sax nga tudd ko fii ndax bugguma koo tudd li ma lay wax mooy maa ngi la koy ñaaxaat na nga góorgóorlu tegal ma leen ni tege def leen ni ii bu amul tomb xam nga ne xale yi dinaan ii bu amul tomb damaa rusoo mel ni ii bu amul tomb waaye ñooñu def leen ii bu amul tomb teg leen nële noonu laa bëgg nga dundeek ñoom ci koñ bi góorgóorlu bu baax a baax nag bañ a mel ni ñoom ndax ñaan ñooñ duñu ay royukaay de rawatina papa la cu nag góorgóorlu bu baax a baax bugguma sax di tudd seen tur sama xol di jóg ndax ba may ñëw fii mbégte laa àndal waaw di kontaan bu baax a baax nag ci li nga xamante ne moom lañ la bëgg a fal Diop mérité nga ko bu baax ndax sa loxo dafa set Diop kay inshallah góorgóorlu bu baax a baax góorgóorlu bu baax a baax Diop lii moom mérité nga ko bu baax a baax waaw yàlla yéen bi oyof rek te moom dangay doog ak man man de Diop damaa waroon dem taali reer xam nga ak xale yi newuñu fa déet yaay soxna jaara new fa coro mu ndaw new fa waaw kon foog ma dem yaa ma gën a xam te defari ndogu bi may ma ko rek mais beneen yoon mooy dàq
bàyyi beneen yoon ma ñëw comme yow xam nga sama doom nga dëgg te damay faral di bëgg di ñëw di la seet si di waxtaan ak yow di la ñaax ndax dangaa yeru comme ni ma la ko waxee dëgg bàyyi ma dem rek ba beneen yoon inshallah soobee yàlla jërëjëf am naa kontaan jërëjëf waay Diop amal jàmm bu baax naa ko moom ku nga xam jërëjëf Assalamualaikum. Hey. Ay. Cum. Laay barki yërit. Ya ko neex. Diet. Lii moom maa la ko ñaan moom. Lii moom maa la ko ñaan. Diet yow yéegal ci kaw. Dox. dama tojal de Tojal mu këpp du ma la tojal de. Mënoon ngaa toog si kaw rek. Xam nga rek boo dëkkee tooñ foog nga dëkkee di jéggal. Looloo waral sama ñëw bi sax. Gannaaw bu ma la nuyoo ba noppi. Tey sama tànki tey jàmm rek kaakalal. Tarkalla masha Allah. Ndax yow mi bu ma la nee jàkk laa xam ne ku yaru. Bi ma ne lee jàkk laa xam ne doo kuy toroxal mag doo kuy tuutal mag. Tarkalla masha Allah. Waaye nag am na lu fi jot a jaar boo taxawee man nii du ma jaaxal waaye nag maa ngi jéggalu ndax xam naa ne lii xew démb teguma ko fenn si yoon maa ngi jéggalu nag maa la tooñ de billaahi maa la tooñ te xam naa ne maa la tooñ lii xew démb du dëgg du yoon waaye baal ma nit bu reconnaître erreur am ñëw ne la moo reconnaître erreur am pour nga baal ka loo def lu dul baal ka si nga nekk ab jullit dégg nga maa ngi jéggalu bu wér di la ko dagaan lii war yokk a tax sama wàcc si suuf loolu la maa ngi jéggalu yokkal nii yaa ngi am xalaat xam ne kon dem kon li nga defoon du dëgg du yoon yow man papal déet papal yow xam nga lan laa def boo waxee rek mer gi day yokk lan laa def dimbali ma rek yow nga teg ma wallaahi laxaju sa moromu doo doom la wallaahi laxaju wax nga dëgg de yow yaa nekk si dëgg waaye nag li ma la wax rek nettali xuloo da la indi xuloo moo taxoon nag man damay am gàcc gis nga xale yi romb neen ma fii si biti loolu mooy yàqul amul ma encaissé muñ ma xam ne maa tooñ ma muñ noppi rek ne ma ni du woon man waaw waaye nag looloo tax sax man ma ñëw fii pour seetsi la ndax xam naa ne yow sa xol bi dara nekku si maa ngi jéggalu bu wér ndax booy baalu si nag day baax nga indaale sërite boo xam ne boo ko baaloo tarkalla masha Allah de ki nga baalu dina mën a sawar si baalu bi mu mën laa baal lii nag nen la nen waaw ku ne xam na rataxaayub nen yow moom yow yaa ka jar lii ka jar lii ka jar non déedéet nen du pour omelette kese yow tamit nen am na ñoo xam ne dañ ka am mayonnaise ñuy baxal ka kon xam nga ne du pour am na ñetti facette bii nag mooy beurre waaw beurre tamit ku ko xam-xam ka si nii naay waaw beurre moo nekk nii bii diwliñ moo nekk nii kii boo koy jël moom tarkalla masha Allah sa soxla dina faju dama wër nag aloe vera si dëkk bi ba sonn ak gisuma mu wërati laala ba sonn ak gisuma wër begab seku gisuma gi nga yii amati kili mën a yow yii diwlin ji moom ngay jël def ko si bool bu duuf nga toj nen bi ci bool bi bàyyi mu sëta sa biir diwlin ja nen ba fekki na diwlin bi déet jàngal ma omelette de bokk laa omelette de kii boo amee foo ko seeyale nga seeyal ko de nga dajjit moom it si biir mu xanaa du dégg di tax nga ut begab seku nga nekk si tay si biir moom it begab seku ba nga ut laala nekk si tay utaaleel ma lele aloe vera bu ritax bi nga piicaloon ma ko si tuuti nag bu mu bëri tooxa rek waaw kay nga jël kuddu yëngal ko batti ko ba mu far boo ko bati ba aloe vera ji jaxasoo nen baax diwlin jaag beurre baag begub seku baag laalo jaag ritax ban na xam nga mooy ñëw dafa am tooy xib woo ko weextal ñu ku dama bëgg nag bii ritax ban gannaaw ba mën ngay xëccool nag waxal wax li nga falaa jëm de
voilà jëm de ah yow amoo patience maa la gën a ñàkk patience dina ma ñëw dama ne bu retaxee ban bu mu retax rek yem si de na ban na waaw ndax tooy taamu neen si xib wow koŋ ñuul kuk waaw kay retax nag ban bu retaxee ban boo ndogoo nga jël benn kudd nga naan si gannaaw yow ba président ngay xëccox man te poste bi nga toog day laaj wax ju gaaw te yow say wax benn ñëw beneen ñëw boo naanee lii bu soobee yàlla jëlee ko traitement bi ni ma la ko waxi xanaa nga teg yoon bi mais bu soobee yàlla boo tegoo si yoon bi ndogu góo xëdd sangoo midi nga diw si sa put begab seku boobu mooy retax papa yow man xamoon naa ni sa ñëw bi nekkul ñëw gàtt ma papa léegi nag soo biir kër nga ma fekk non dëgg tey ma maa soo biir kër nga fekk fu mu la romb si mbedd bi nga man lii la toroxama man dem naa ba bàyyi sax fu ma romb ñu ne ma bàyyi sa liggéey ndax yow sa biir kër nga fekk ah ñooñu di la bëgg rek damay woo police léegi yow wanuma la këriñ ngay woo police mooma kay xanaa booy mer kay këriñ la kay wañ mu mer man lii ma la indil nii yu weex tal la ba dëgg yàlla nag bëgg a jàmm weesul ma indil la nen bu weex tal yow comme say wax rattaxlewul ma lay dimbali bu soobee yàlla lii boo ko jëlee ni ma la waxee poste président bi ñu si toog boo ko jëlul nag poste président bi mënoo see toog ah di manta waaye ku génn si kër nga jëm si génn si kër nga jëm dina ma dem waaye dañ ka naanaa waaye mënoo wax ma la dimbali di retaxal sa put gi dama bëgg nga retaxle boo si utee begab sakku léegi nga mel ni sek dama laa dimbali tax kaay ma xamal la boo ma fi waxee dara fi kenn nekku ma la fee news ba nga réglé news la laay fekkale sa tur news la ba nga réglé laay def man duma sa morom mooy banni ba rek waaw musóor ak bu dëgg musóor ma ni faire 10 poste baa ngi noonu la balle est dans votre camp aja ciao ciao